asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki waa Sénégal maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaare bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru gàmmu di leen balu xàq bu baax it te di leen balaq di sant yàlla bu baax nag di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di delsiwaat ngir waxtaan ak waa réew mi waxtaan wu gàtt lay doon woo xam ne tomb bu jëkk bi mi ngi jëm ci diggante nit ñi ci boppam ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi muy police wala gendarmerie wala armée di sunu ay bokk ñii doon sunu ay wayjur ñii doon sunuy mag ñii doon sunuy rakk ñii doon sunuy jarbaat ñu di liggéey ci réew moo xam ne bu fekkoon ne mbir yépp dafa tege ciw yoon wala li ci ëpp bokk fii la seen liggéey di gën a jàppandee ndax ku fi nekk ku ne ci ñoom nit ku gëm diine nga te lii ñuy wax armée républicaine dëgg la ci réewu tubaab yi la jóge waaye am na ci yu baax yoo xam ne itam mat naa roy ci tubaab yi am na yu baax yoo xam ne mat naa roy ci fi diine jóge ci nun muy ci réewu arab yi waaye itam am nañu yu baax yoo xam ne fii ci sunum réew fi la sax kon yett yooyu bu ci ne am na luñ ci war di jël di ko ci jariñoo la indi wax ji mooy interpellation Cheikh Niass bii nga xam ni ci la ñàkkee bakkanam may wax nag ni ñu bari léeg-léeg mbir mu demee noonu bu amee dañuy wax ne yoon def liggéeyam diw moo rey diw yi nangam ak nangam te li ko jiitu mooy sunu diggante ak ñoom saa su ne dafay lëj dafay mel ni nit ki bu xesee ba sol tenue civil bi sax léeg-léeg moo koy gën a respecté tenue ndax dina ko jox cër boo xam ni ak worma léeg-léeg day mel ni day jural doomu aadama bi nguur gu mu yëg ci boppam gu jéggi dayoo te loolu lu mat a wattandiku la ndax civil bi ni muy wormaalee tenue bi noonu la ko policier bi war a wormaalee ndax moom la ñu defal formation ba moom ci boppam mu sol tenue bi kon moo gën a xam valeuru tenue bi moo gën a xam worma jiñ ko war a jox moo gën a xamit li ko tenue bi may ak li mu ko xañ bakkanu doomu aadama lu ma mën a sababoo loo xam ne lu sa loxo takk na ca ba mu jóge fi àtteb lislaam moom daf cee leer kooku day dee dem safara li ca toppit mooy bu fekkee kilifa gi nga xam ne moo yilif commissariat ba dañ ko réaffecté feneen wala ñu changé postam ki nga xam ne itam moo defoon interpellation bi ñu réerantal ko ci biir policier bi ba doo xam kan la loolu lépp xëy na corps de métier bi muy liggéey dañ koy def ngir protéger ko mën nañ jàpp na c'est normal waaye est-ce que nit ku mën a dox sa diggante ak sa conscience am na est-ce que am na benn nit boo xam ni mën naa mooy wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan am na kon yooyu mat naa bàyyi xel nit ki conscience am moo koy wax saa su ne ko est-ce que boo defee woon nii lii xew lépp dina xew est-ce que boo maslaa woon est-ce que kii boo ko ne woon droiteel nii dem jëli say kayit wala damay immobiliser oto bi yow foo xam jëm fa loolu lépp mënoon naa am te bakkan du rot ndax jabet a ko rey wala covid a ko rey lu mën a xew rekk am na ci nit ñi doxalin bu jaarul yoon loolu nag mat naa deltu ginnaaw bu baax te dafa bari c'est pas le premier cas yu bari am na fi yoo xam ne du mujj fenn nag buñ koy wax fii ci àddina rekk la yem waaye ñun ñépp xam nañu ne dee du jaas
ak sabab bu mën a tax mu mën a ñëw ci nit ki yëpp xam nañ ni ñu ñëpp dinañ fi jóge te dina am bis boo xam ne sunu borom dana xotti sunuy worma ñun ñëpp taxawal nu àtte ñu kon nañu bàyyi xel sunu bàmmeel yii ab salaire bu ñu lay fay ci ab liggéey am na yoo xam ne war nga koo mën a def ndax liggéey baa ko laaj conscience professionnelle am na waaye li jiitu conscience professionnelle daal mooy doomu aadama am na àq am na yelleef am na worma ju ñu war a jox doomu aadama nit ki bu la wanee yar wan la teggin wax ak yow ci yar ak teggin delloo ko ko nit ki bu la nuyoo fay ko ko ragalu la en tant que personne parce que bu fekkoon ne da nga simmi sa tenue di nga yëg ni kii xàmmewul ci yow jànj ak joor waaye waxtu woo solee tenue bi rek mu am beneen bët bu mu la xool soo ko arrêté ak lu mu yàkkamti mu taxaw wax ak yow su juumee nangu ni juum na ne la dimbali ma nit ñi baat yi ñuy jëfandikoo seen diggante ak policiers yi sax war naa tax policiers yi ñu bari ak gendarme yi xoolaat seen digganteeg nit ñi dawal ci yërmande waaye sëñ bi dimbali ma sëñ bi jàppale ma man kay nangu naa ne maa juum nangam ak nangam kon nag nañuy wormaal nit ñi te itam fii ñuy garde à vue nit ñi ñu defa tuur ndox dafa def lu ne ci 2021 nit ki ñu war ko mën a garde à vue sax bu waxtu julli jotee mu julli te mu wóor la ne boo ko séddee cër ba mu mën a jàpp julli da nga ci amu bu yool donte nit ku juum la ndax nag du ñuy dem kaso ñëpp a bon du ñuy dem kaso ñëpp a def ñi ñuy garde à vue dañuy am seen présomption d'innocence ba keroog ñu leen di àtte condamné leen léeg-léeg sax ñu condamné nit par erreur kon nag bari na ci yoo xam ne war nañ gën a xoolaat doxalin boobu te gën a góorgóorlu gën a am yërmande gën a fonk doomu aadama lu mat a fonk la yàllaa ko jiital ci mbindeef yépp yonent yépp ci lañu feeñ wàlliw yépp ci lañu feeñ te doomu aadama jàmbaar la suuf si gis ngeen ko liggéey nañ ci lu ne noot nañu ko te loolu lépp xereñteef sunu borom ak turam yu sell yi moo tasaaroo ci doomu aadama yi ba loolu lépp mën a nekk kon nañ ci gën a góorgóorlu rek gën di waxtaan gën di soññante di gën a góorgóorlu ci nu ñu rafetalee nekkin bi ci sunu réew man nag li may wax mooy réew mi daal amul organisation amul ingénierie sociale réew mi amul benn organisation dara doxul na mu war a doxee te loolu li fekk mi ngi am ñun ñu di ko nangu day mujj kenn ku ne jàpp ne la nga bëgg rek ay dëgg la nga bëgg rek mooy yoon te loolu anarchie rek lay jur nit ñi nga xam ne nag ñoo jot a tukki dem nañu ci yenn réew yi xam nañ ni am na organisation boo xam ne bu ñu ñibbisee Sénégal dañuy am jafe-jafe dund ak ñi fi nekk moo xam homme de tenue yi la moo xam civil yi la ci wàllu bruit ci wàllu dawal oto ci circulation bi ci wàllu waxante yooyu yëpp dañ cee am àq ak yelleef yu ñu leen jox ci réew ya ñu nekkoon ba buñ ñibbisee rek dañuy jàpp ne loolu ñëpp a ko war a am loolu mooy yoon mooy dëgg kon nag ñu nit war nañu def progrès social yoo xam ne ci gën a wormaalante gën a joxante cër loolu mooy tomb bu njëkk bi ci desit mooy njàmbat mu yaatu mi ndax xëy na léeg-léeg da ngay toll foo xam ne sax doo ci bëgg a àddu waaye ñu dellusiwaat rek ci li may wax abrutissement bi nga xam ne moo am ci sunu société bi mooy nit ñi léegi dañu àgg foo xam ne sax li ñu gën a bëgg gën koo fonk gën koo wormaal moom la ñuy gën a ñàkkee kersa moom la ñuy gën a ñàkk a teg fi barab di saaga kilifa diine yi di leen wax yu ñaaw mu yenn manifestation religieuse yu mel ni gàmmu ñu taxaw lokk rek ci saa su ne at mu jot ñu wax ci jullit ñi lu ne man dama jàpp rek ni ay jullit moom l'islam may na leen ñu wuute ay gis-gis waaye mayu leen ñu noonoo te am na ñoo xam ne ni ñuy waxee ndax ab jullit boo ko tuddee mushrikoon wala nga naa ko ahlu bidaa wala saa boo xëyee yaa ngi jëm ci ay ayibam di ko limtu di ko lijjanti di ko wax kooku damaa defe ne
weer sa moroomum jullit rekk mooy sa yitte ndax yow du loo jéem a saafara te du loo mën a saafara te ayib yi yiw kese la dajaloo jàng alquran jàng xasida way yonent bi jàng burdatul madih ak téere yu bari yoo xam ne bañ koy def sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ko rek moo taxoon ñu di ko def kon loolu jàpp naa ne jarul saa su ne ay jullit di taxaw di ci coow mel ni rek dañoo bëgg nit ñi bàyyi sopp gi ñu sopp rasulullahi ak màndargaal gi ñuy màndargaal cofeel gi bi ci mujj mooy ñi nga xam ne saa su ne ñi ngi saaga kilifa diine yi gis ngeen bu yàggul ki nga xam ne moo doon dessiné yonent bi dessin bu ñaaw boobu ci Suède ay nit menacé ko ay jullit ñu boole ko ak ay garde du corps mu ñu ànd ak ñoom guddi ak bëccëg yàlla mi bëgg yonent bi te teg ko fa mu ko war a teg moo ko booleeg garde du corps yooyu nga xam ne yaakaaroon nañ ne mën nañ koo sàmm aar ko lakk ci daamar te kenn mënu ci dara te ku mel ni Serigne Touba nga xam ne jéggal na ñépp ndax dafa ne afawtu anil ahdaai turan li wajhi man waaye da caa teg lu am solo mooy nag alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man qalaaniya yardahu yàlla li mu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tubaa li mu ko way way yu neex yi mu ko way ak ni mu ko toppee ak ni mu ko liggéeyalee Sëriñ Tubaa nee na am na xam-xamu yaqin ci ne képp koo xam ne bëgguloo ko wala nga tooñ ko wala jubluwuloo ko yonent bi dina jëflante ak yow kon njàmbat gi bari na waaye jarul xër ndax ñooñi nga xam ne loolu dañ koo baaxoo maanaam tàmbalee ko ci sëriñ bi ba agsi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha lu ne ñu ngi koy wax ñu ngi leen di gis mënuñoo toppanteeg ñoom ci ñàkk worma ji mënuñu leen a saaga ndax loolu du sunu aada du sunu jikko li nu mën rekk mooy muñ ndax xam nañu ne boobaak léegi kenn ku ne yaa ngi naan kii bu ma ko jàppee dinaa ko rey kii bu ma ko jàpp du ngeen leen def dara yéen da ngeen di xëy rekk gis la leen di dal di leen dal benn par benn ñoom ñépp lii ma leen di wax dama leen ci jël seere rekk sallallahu alayhi wa sallam mi bëgg Sëriñ Tuubaa teg ko fi mu ko teg ndax sëñ bi liggéey bi mu ko liggéeyal moo leen di yaral boppam moo leen di def loo xam ne ca kamuy tàmbalee ñi ci des seen àddina day metti ndax ñu dinañu séenu loolu te xam nañu dina agsi bu doon lu ab jullit mën a faj walla mu war koo faj day fekk mu doon lu woyof waaye jéggi baat walla jàll baat Sëriñ Tuubaa woyoful ku ko def sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo koy fajal boppam te am na loo xam ne day ku mu dal war ngaa yëg ci sa bopp ne texee di nga tey ak ëllëg koo xam ne lislaam jaraloon na ko lu ne sallallahu alayhi wa sallam jaraloon na ko lu ne buñ demee ba ay gone yu xonq cur di ko jàll baat gone yooyu ak fu ñu mën a nekk ak nu ñu mën a mel war nañu yëg ci seen bopp ni li leen dal du lu woyof du lu sedd noonu Sëriñ Tuubaa yi nag yu jëkk ya dañ daan wax di jëf moo tax ñu jële ko fi yóbbu ko ci géej gi jële fi bakkanam doonoon na seen yitte lool te boobu am nañu kattan gi am nañu man-man bi am nañu pexe yi te taxul ñu am ndam ñi ñu fi bàyyi woon it muy maam Cerno Birahim ak Cheikh Ibrahima ak njaboot googu yépp tasaare leen ak fitnaal leen doonoon na seen yitte te mënuñu ko bu fekkente nag def vidéo saaga dong moom nga jàpp ne mën naa yàq mbirum Sëñ Tuubaa sa texe di rek moom ngay fësal kese ci vidéo bi waaye mbirum Sëñ Tuubaa ñoŋ na ñoŋ goo xam ni te ñoŋee fa suñ borom mi nga xam ni benn loxo bu sob bu gudd walla bu gàtt àggu fa foofa la ñoŋee sallallahu alayhi wa sallam li ko Sëñ Tuubaa way ak ni mu ko wonee cofeelam ba mu takkoo ak moom faw lu waay def Sëñ Tuubaa yonent bi yëg na ko dégg na ko mi ngi ñëw nag
dafa bindoowul ni noonu sunu yàkkamti yi ak sunu mer yi déedéet waaye saafara bi lu ne fàng lay doon, lu ñëppi tëg bët lay doon, lu yar ñu bari lay doon, luy tiital ñu bari lay doon ci xàq ak warma ji nga xam ne moom la ñu war a jox Cheikhul Khadim. loolu kon bàyyi nañ ko ci loxoom, moo doonoon sunu kàddu di leen ndokkeel rek ci weeru gàmmu gi, di ñaan lépp luñ ci jaamu yàlla ak lépp luñ ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nangul na ko te dolli jàmm ci sunu réew mi ak sunu askan ak sunu njaboot te sàmm nu aar nu te dolli ñu jàmm. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.